ndax président Macky Sall dana marqué histoire au Sénégal def ni ñi ko jiitu defoon te mu naw leen bu tudd leen bàkk leen ci discours fin d'année 31 décembre 2023 Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Léopold Sédar Senghor gis nañu ci jamonoom ay ñaaw-ñaaw yu bëri du ñu fàtte Blondin Diop du ñu fàtte Cheikh Anta Diop waaye ba muy bàyyi Sénégal fekkuloon muy topp kii di Mamadou Dia nekkuloon ci kaso bi te it nag bàyyi woon na ko ci ba muy dund kon moom Léopold Sédar Senghor au moins bàyyiwul ginnaawam ay nit yu nekk ci kaso bi fekk mu doon xeex ak ñoom ci wàllu politique. Abdou Diouf ñaata yoon la dugal kaso Abdoulaye Wade moo ne Abdoulaye Wade moo ko folli maanaam bi muy dem bàyyiwul détenu politique ci biir kaso bi. Abdoulaye Wade itam ku nekk gis nga ni mu doon tàkkale surtout waa parti socialiste bi muy soog a falu. section recherche ak yu mel noonu mu leen di tàkkale ci anam gu nekk waaye taxul mu bàyyi benn prisonnier ci biir kaso bi bi muy jeexal nguuram ndax adversité politique. ñu ngi njort ni président Macky Sall comme xam na ni du doon candidat du bokk ci élection yii ñu dëgmal 25 février balaay booba kàngaami politique yi nekk ci kaso bi mel ni Ousmane Sonko daañu génn ndax moom itam mu mën a bind page am bind bu rafet modèle ci moom ndax gis ngeen wàccuwaay wi mu leen wàccee ci discours fin d'année 2023 président politique adversité mënut a ñàkk ci dëkk bu am démocratie te képp koo xam ne jiite nga Sénégal yàlla dina la wàcceel kenn ku am doole lool am xam-xam am xalaat am puissance def la face ba xëy na sax folleeku mën na bàyyeeku ci moom. Léopold Sédar Senghor xëy na moom folleekuwul dafa nguur ba doyal jël jox Abdou Diouf waaye ba muy dem fekkoon na ay laafam xaw a tooy te teewul marqué na ay jaar-jaaram ci adversité bu metti ci wàllu politique ku mel ni Mamadou Dia ak yeneen yi xew ci nguuram. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade waaye bu dul Abdoulaye Wade audience bi Amadou Sow amoon ak Abdoulaye Wade bokkoon nañu ci ñi gën a sonal Abdou Diouf et pourtant dara ñaawu ci ndax démocratie moo leen ko mayoon. noonee sax la meloon ci nguur Abdoulaye Wade teg na loxo Idrissa Seck xënt nag ay nit ba ci yow mii nee nga ko génn rek respecter processus bi baa ñu dégager la ci biti ba ci yow mii fàttali nga Abdoulaye Wade ni ko réew mi moomoo ko. fàttali nga force de l'ordre yi ni leen réew mi moomoo leen ko état la ñu am na ko nekk def li mu war a def ngir jàmm am ci Sénégal. tey jii bu fekkee dafa am ñeneen ci wàllu politique nekk ci kaso bi Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak ñi nekk ci seen ginnaaw ñépp boo jeexalee sa nguur ñu des ci kaso bi dina xaw a doy waar. yéene wu ñu la page bu mel noonu nga bind ko ci sa histoire da nga am jaar-jaar ci wàllu politique. yàlla sagale la suturaale la ay takkatal ndomba tànk yu am solo yu kenn mun la ko xañ te kenn mun ta tey ñu bind la ko ci histoire ndax jaar-jaar la c'est pas donné à tout le monde. loolu mooy li tax nag ñu ñaan la page bi la desee muy njeexeetal gudul bàyyi benn adversaire ci biir kaso bi comme ni ko Léopold Sédar Senghor amee Abdou Diouf am ko Abdoulaye Wade am ko ñu ngi lay ñaan yow tam nga am ko muy balaa le 25 février. bu benn adversaire politique des ci kaso bi parce que loolu dalay bàyyi ak page boo xam ni ñi la jiitu dañ ko bind mu set te yow bind goo ko chance baa ngi ci sa kanam nag dese na la lu tolloog 1 mois pour ñu régler boobu la situation son excellence ñu ngi la koy ñaan ndax adversité bokkul ak mbañante ci wàllu politique donte woon ni commentaire yi bëri na waaye toujours dafay dellu ci ni sañ-sañ bi nga jël ba tax la falu yàlla sagale la terale la nga nekk njiitu Sénégal sañ-sañ boobu la keneen am ngir def la face ci géewu politique bi. maa ngi jot nag sa histoire sax gën a rafet histoire Abdoulaye Wade Abdou Diouf ak Léopold Sédar Senghor